dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen. jullu ci sang bu tedd ba mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat sunu pas-pas ak Serigne Touba jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall di siyaare Cheikh Moussa Mbacké mu tedd mi kon bi ñu musloo seytaane ba yeesalaat sunu pas ci Serigne Touba ñu ngi santaat yàlla ci lu mel nii ñu fekke ko muy liggéey boo xam ne dañ koy liggéey ñu jaarale ci Cheikh Ibrahima Fall jëm ci Serigne Touba ndax Cheikh Ibrahima moom lépp lu muy def rek ci Serigne Touba la jëm moom la guddil moom la bëccëgal kon ñi ngi sant yàlla te damay wax ne doomu yàlla bindul benn doomu aadama bu sonn ku sonnul ci la am njëriñ ba lu amul njëriñ waaye bu yàlla bind ko sonn kon ndokk bi ngeen dee sonn ci loo xam ne lu am njëriñ muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Ibrahima Fall ku koy liggéeyal Serigne Touba lay liggéeyal ndax Cheikh Ibrahima Fall moom lépp Serigne Touba ñuy sant bu baax Serigne Moussa mii di ko sant Mbacké ndax nun danoo amul dundul Serigne bi pour fekk nag nga ñàkk fi nga war a jaar ba nga xam ne ku bëgg lu baax bu ñëwee egg ci yow kenn du jaar ci yow yàpp sëñ bi kon Mbacké ñu ngi lay sagoo di la tiifu di la ñaanal ci dara ji Serigne Touba yaa xam ni nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal di wax ne nan góorgóorlu ci lu baax ndax Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké mu baax ma dafa waxoon ni nit laataa muy man dara am na fanweer rek ñu ne ko Mbacké mu ne bu ci nekk fanweer tegoo pour sëñ mën naa mel ni taw waaye doole day dellu ginnaaw wala doo ci dellu kenn du am juróom benn fukki at sa doole di dem ginnaaw rek la ñu kon nan fexe ba nekk ci lu nu war te dama ko waxoon léegi sang yu baax yi na leen topp yàllaa fi am ak jaamu yàlla topp yàlla nag mooy lim digle nga nekk jaamu yàlla ci mbindeef yi lañ koy def fekk ku wéré di nga faj fekk ku mënul dara nga dimbale ku ko def yaa ngi jaamu sart yi nag yi mu santaane bu ko topp mu ngi topp ñu digal fii ñu toll nag adduna toll na foo xam ne wax ak nit ñi jot na li tax wax ak nit ñi jot mooy damay wax toujours borom xel lu mu bëgg a xam-xam waaye baax na leen gërëm ndax nit suñu yàlla sàkk Mbacké nga gis ku dëgg masala def loo xam ne xam na ne wóor na ko ne yàlla ay na ko nii waaye daa dëgg masala bi def kon nan fexe ba xam ne parce que doomu aadama léegi laa ko wax bi koo xaroon diggante fii ñuy suul ni koo fi dugal te réyoo ko soo ko ci dugalee ba ci biir balaa génn dana bari lu jóge ci moom kon nan fexe ba li nu war nu nekk te ku xool sa waajur bu baax la tey jii jàngal na ku ne ndax alal bi yii tey jii bu del see ni mu ko wooteele Cheikh Ibrahima Fall képp ku di taalibe am na loolu nga naan si sam xel boobu bu nga yàlla dimbalee nga jaajuwaat jëm ci sëriñ bi ak foo man di nekk wax nga ko léegi suñ mbokki tijaan yi fi nekk man toujours dama koy wax sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin damaa seqoon ak moom lu bare seq ko moom ci doomu aadama yi mu di ko lijjanti te boole woon nag ma xam ni nit naka tey ci moom ko benn fekk jaxasoo woo moom atte koo jaxasoo daanaka lu wóor di la nit nag su ngeen jaxasoo nga xam mooy kan fekk naa ko teewaawoon mbokkum sëñ Moustapha Sorok yebal ma ci moom boole maag moom ba ma demee keroog barki sëñ Tuubaa bi ma yaakaar keroog fonkaat naa ko fonkaat boo xam ne bu ma demutoon si moom du mën a ne ndax ba ma àggee ci moom war na ma loo xam ne nit ku baax rek ko moom ndax doomam laa maasee gi doomam mu jox mu sutura soo xam ne ak taraanga joo xam ne musuma gis goor su man noonu kon nañ tey ci nit fekk jaxasoo woo moom nit nag su ngeen jaxasoo mën nga ko atte waaye keroog ñoo bokk lekk ndax xam gu ma xam te néer ba ma daloon lalum ni këlëg bi kon su ku ma wax loolu nga xam ne loolu te itam du ma wax lu ma xamul ndax dara jarul
te itam lii may dund ku juddoogul wàlla ma gis kon du ma ci neexal lenn lu ma xam te itam gëm naa sëñ bi man damaa waat ne gëm naa sëñ Tuubaa gëmin woo xam ne lépp lu ma def addiyee sëñ Tuubaa waaye nag su ma gisee ku baax danaa ko seet kon ñun ñi fi toog ay jullit lañ nan def yi fi jullit wax naa ko sëñ bi léegi ne ko tubaab yi de am na jikko joo xam ne war nañoo roy ci moom tubaab bu ñëwoon fii ñëw fekk nga accidenté lu ko mën di fekk ci adduna yoonam ne mu ci dana ko déclaré waaye bu dee ñun day mel ni da ngaa defe ne da ngaa for loo da ngaa yem ci loo xam ne xéewal la yoo xam ne déedéet te itam ah wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan joojee nit ku ne war na cee bàyyi xel kon nan góorgóorlu waat man nag dama di taalibe sama sëriñ ne fii maa ngi jéegulu nag waaye Mbàkke nun day dañ laa bëgg fonk la ndax nit su nekkee ci dara te kenn mënta jaar ci moom yàpp loola kon kooku gis nañu fonk dañu àll mënta doy mat ñu ne am na àll boo xam ne boo ko demee doo gis genn na kon àll bi am mat nañ ko daw nan góorgóorlu waat te kat ku gën ci nit ñi ba fa daw léegi junniy at yi tegal na ñeenti téeméer at ak ñeent fukki at ak ñett te taxagul ba tey yàlla far de dëgg ku tegoon ab milliard di ko rokki par ñaar téeméer boobaak léegi lu bari dana ci dugg lu bari dana ci dugg kon nan fexe ba waaye nag lu baax lu mu mën di toll bu ko suñu borom fulee rek nga am nga doy kon nan fexe ba ne ci lu baax kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di xam ne léeg-léeg lu ca waay def bu ëllëgee nga jëriñoo barki Sëñ Tuubaa fee mu ne suñ fa daara àggee ku fa toog di jàngale alxuraan ak lañ fay def ak nit ku ñëw ba sonn xamul kenn mu waaxu dugg fa xéewlu ko baa mu fanaan fa loolu jar na lu nekk jullit yi def kon ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp su jubee nag sa jëmm la su dëggee Assane Fall la kon maa ngi sant di gërëm Mbàkke di la ñaanal ku fi nekk yaa xam ni nga bëgg yàlla na ko yàlla def ak suñu tool seen waaw sëñ Moussa loolu moom waaw loolu muy yëpp suñ dégg na ko maanaam déguisement yi ñu war a dem ay àllarba wax ko waa kër sëñ Cheikh bi la wax mooy wax dégg ko am naawal waaw loolu lépp Fall pour yi xam nañ ko danañ ko jëlee bu soobee ak ndax lu ci kii waaye nag gannaaw wax ko ko def na ko jot jërëjëf ok jërëjëf sëñ Assane Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Mourou Moussa Fall moom maa Cheikh Ibrahima Fall kàddu yi matale na tege na yàlla na suñu borom defal ak dégg bu topp. Diiwaanu Mouridina abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ kon bi. nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen